léegi ñu gis ni Thiaroye Géej la dëkkoon. ci côté Defes yi ñu gis la plupart ci jeunes yi ñu fa dëkk dañuy préféré jël gaal gi dem. et pourtant yow defoo lool lan nga ñu si mën a leeral. pourtant man demoon naa bay def loolu parce que tey dama doon nekk ñoo xam ne kat ci géej gi la ñuy añe. fa la ñuy reere fa la ñuy dékkee parce que ñun fi ma dëkk ak géej gi tout près la. booy nekk ci di dem ci gaal gi man nii def naa ba jël sama xaalis fay ci gaal. parce que man Maroc laa doon jaar. asalaamaaleykum ami chers téléspectateurs ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di amaat mbégte ak contentement dalal leen tey ci seen émission noo dundee koor gi alors tey dañoo doxantu ba marché central seeti fa suñu benn frère Modou Faye muy tailleur Modou maa ngi leen di nuyu di la dalal. waaw am naa maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la ñaanal jàmm. di ñaan waxtaan wi ñu sumb yàlla suñu borom def ñoom tawfeex ñun ñëpp. nga am ci njëriñ man tamit nga am ci njëriñ te jëm naa ne incha allah dañuy seetaan tamit dinañ ci gis seen njëriñ bu baax a baax. alors Modou ñu gis la nga nekk tailleur nekk ci liggéey boo xamante ne bu noble la. ñu nekk tey jii ci weeru koor nan nga dundee sa liggéey ak koor bi. waaw ñu ngi sant nag bu baax a baax parce que weeru koor mooy weeru ngëneel la. parce que ñun moom en général suñu liggéey man boo wooree ak boo woor la ñu yemale ci métier mi. parce que bon ngay woor di liggéey te du la déranger. tàmm nañ ko waaw parce que koor gi moom déranger wuñ dara ci suñu métier mi daal waaw. d'accord macha allah dafa mel ni sant fay ne dañoo ñeme koor. ñun de moom ñu ngi sant nañ bu baax a baax a baax. loolu baax na sinon sa liggéey nan lay demee ak sa clientèle ci weeru koor gi. en général nag li ci ëpp koor moom dana yokk métier mi bu baax a baax. donc pare dana yokk énergie parce que boo déggee ma wax la loolu mooy bu ñu daan wàcc 21h instant dañuy wàcc 22h wala 23h. instant ñu dem ba 1h du matin nag. waaw. d'accord alors tey ñu gis ne nekk nga tailleur bu mag. ba am ñeneen yoo xamante ne yaa leen di jàngal. kan moo la motivé ba nga jël yoonu tailleur bi. en fait nag métier mi sama patron sama idole la daal parce que tey boo gisee ma gën a bëgg métier moom la parce que moom damaa ñëw mu jox ma confiance waaw fu ma fekkoon ay nit nag bi ma ñëwee mu jox ma confiance dama ko tarbiye nag dama ko tarbiye mu jox ma confiance ba ma bu génnee sax mooy waroon a ñëw man maa koy ñëw loolu nag def ma benn métier moom ci plaisir bu kawee kawe loolu moo tax. donc tailleur bi sa passion la woon wala li nga jaar ci sa patron noonu moo tax. tailleur na nekk woon sama passion parce que man bi may yóbbee Thiaroye Géej sama benn xarit laa gisoon mu liggéey menuisier. bi ma gisee mu liggéey menuisier benn jour mu ne day xëy rek ma topp ko bi ma ko toppee nag 3 jours laa fa tey mais maire bi ma nekkaloon moo am benn rakkam boo xam ne tailleur la woon. mu ne ko dama lay dénk sama sët bii parce que kii dama bëgg ci moom mu am njariñ bi ma ko dénkee nag ma gis ci moom ay qualité yu am solo waaw mu dem nag ba métier mi nag neex ma trop nag mais nekkul na sama passion moom. macha allah léegi ñu gis ni Thiaroye Géej la dëkkoon. ci côté Defes yi ñu gis la plupart ci jeunes yi ñu fa dëkk dañuy préféré jël gaal gi dem. et pourtant yow defoo lool lan nga ñu si mën a leeral. pourtant man demoon naa bay def loolu parce que tey dama doon nekk ñoo xam ne kat ci géej gi la ñuy añe. fa la ñuy reere fa la ñuy dékkee parce que ñun fi ma dëkk ak géej gi tout près la. booy nekk ci di dem ci gaal gi man nii def naa ba jël sama xaalis fay ci gaal. parce que man Maroc laa doon jaar mais suñu borom dafa dogal ni antuwul. waaw mais wax dëgg fa yàlla moom booy bu ñu amoon leneen lu gën loolu ñu koy def mais amuñu loolu. man nag du ma leen blâmer te tamit du ma leen conseil pour ñu def ko mais wax dëgg fa yàlla moom jamono ji moo métti waaye jox nañ ko li tax boobu dem ci géej gi yërëm seen waajur la. day gis nga xam ne que day xëy ci kër bi mën a jox yaayam 1000 francs xam nga loolu neexul. wallaahi ajim mais man mii demoon naa ba fay sama xaalis pour jaar Maroc pour dem ci gaal yi waaw. am na solo bu baax a baax léegi ñu gis ni tailleur nekk na liggéey boo xam ne développé na bu baax. léegi ay costume africain et tout lépp yéen a koy ñëw. nan nga ñuy dundee pression yi ak événement bi. waaw parce que àdduna moom pression la. yow boo juddee rek yaa ngi ci pression parce que tout le temps nga xam ne que boo jaamul suñu borom li ci des mooy liggéey nga war a def. moo tax dañu ay nit ñi bu la tegee pression yow da ngay jéem a nangu parce que yaa jël seen alal pour liggéeyal leen bu la métti nag ay saa ñoo ay pression yu metti mais terewul dañuy gëm rek dem jàll.
kon nag ñoo ko déggandoo leeral na ci lu bëri maanaam ci ñuy jël gaal di dem géej quelques raisons yi tax ñu koy def mais itam il faut ngeen bàyyi xel que ni am na métier yu nekk suñu réew te bés bu ñu ci taxawee dinañ ci réussir baax a baax. léegi yow ban anecdote nga ñu mën a raconter ba mu am ci koor. man nag koor bu ci yëpp xam naa li ma tàmmee ndaw moo tax parce que ndaw dama doon bi ma nekkee xale dama doon faral ma ndékkee tey suba dama ndékki ba dem ba ma tàmm lool dama def ba sama biir bi dafa dee même bu dul koor sax mën na maa toog sur la journée benn yoon laay lekk moo tax koor moom déranger ma yaay moom. kon mën nañ de yar sa biir dafa baax. waaw man moom wax dëgg fa yàlla sama biir moom yar naa ko bu baax a baax. waaw loolu de am na solo su nañ déglu bu baax loolu noonu ñu taxaw ci léegi yow lan moo la gën a neex ci métier bi nii. waaw métier téye ko métier noble la waaw ku dul noble doo ko def mais ñi ci bari nag tey dañ koy yàq parce que tey jamono ji li tax ñu naan métier bi yàqu na da ngay gis ñëw boo xam ne da nga ko war a ñëw 15 000 francs nit wéetoog ci yow roq ñoo lekk 7 000 francs yàq sa ñëw te ñëw dafa nekk métier xam métier noble la ñëw bu ñu war a ñëwee 25 000 kenn waru koo sàggat bi nga ñëwee 15 bi parce que qualité bi ci métier bi dañ war a gën a mën a dooleel mais léegi loolu gis naa tey wàññeeku na bu baax a baax mais maa ngi ñaan sama mbokk téyeer yi ñu xam ne métier bi nga métier bu riche la képp ku nekk ci àdduna bi gënuñu métier man je suis fier ci li ma nekk téyeer waaw. kon nag nañ ciy faral bu baax di defar qualité. billaahi noonu la moo gën bu loolu weesoo lan mooy li leen naqari ci métier bi. en fait nag métier bi nag métti na nettoyage boo xam ne kat tey ñun ay saa nga am ay clients yoo xam ne kat du ma comprendre tey parce que tey da ngay gis am téye bi day ñëw nga wax ak yow mu la incha allah mardi ba jot si ñëw bi wala mercredi boo ñëwee bu faussé rek da ngay jàpp ne kat téye bi dafa def lu dul yoon wala nag ci du noonu te yenn saa yi jiimte day am ci doomu aadama ñun ay doomu aadama rek kes matuñu ren sama sow am na client yi tey ñu jéem a comprendre téye bi tuuti rek parce que yenn saa yi même heure bi nag 100% de mais instant bu nekkee 50% ñun ñu ñëw tuuti rek waaw yàlla baax na. macha allah am na solo kon tamit ñun dañuy am compréhension ci ñi nga xam ne ñooy daan seen doole ñun tam ngeen am compréhension bu baax. d'accord naa waaw incha allah léegi yow ñi nga xamante ne ay ndaw lañ toll ci nekk apprenti tailleur lan nga leen di conseiller. en fait nag du ma wax apprenti tailleur kese képp ku nekk ci métier rek métier boo ko tarbiwee du la jariñ parce que nag métier bi ma nekk nii wallahi azim li ma ci daj booy tey duñ ko ci daj parce que bi may nekk ndaw te moo teel a joxe daraw man atelier bi maa yoroon caabi ji 8 heures yi dama fekk sama place moo xam ne ndékki wala mu ndékkiwul te bu ma ñëwee sama patron bu ñëwee des naa baax ndékkiwul ay saa damay xëy ubbi atelier bi nettoyé ko ba mu set pompe vitre yi toog di xaar sama patron te bu ñëwee du ma ne ko woon du ma ne ko teel damay naan ndox rek noppi parce que métier mi dafa nekk wax métier noble la su doon sama solo képp ku nekk di liggéey nga góorgóorlu fonk sa métier parce que métier moo nekkoon ne ni 100 ans ngay nekk ak moom mais sama métier mi fépp fu moom dem rek amal na ma njëriñ parce que instant damay xam nga maa ngi nii Thiès ni tey mais instant dimanche lay jot ma dem Dakar liggéey bi journée 10 000 te dama yàq dara te loolu su ma amul woon métier du mën a nekk. macha allah am na solo kon nag na ci ñëpp bàyyi xel xam ni am métier dina bokk ci loo xamante ni foo dem dañ lay naw waaye tamit kenn du la yab ci leen te ñu xam ni suñu métier amul kon nag nañ jéem a góorgóorlu bu baax te yow lan ngay tëjee. en fait nag man maa ngi sant képp koy téyeer ak képp koy ouvrier maa ngi sant bu baax a baax di sant nag suñu Ablaye Yaqin parce que maa ngi moom danoo nekkoon Thiaroye-sur-Mer man Habib ak Mamor Dieng ñu nekk ci ay ndaw yoo xam ne kat mën nañoo jël beneen yoon bu dul ñëcc mais terewul dañoo bàyyi suñuy rëcc parce que ay ndaw la woon amoon nañ xaalis jamono jooju jigéen ñi toppoon nañ si woon nañ teewul ñu jël lépp teg ko nële waaw jamono jooju jamono ji neexul na ndeysaan mais su lépp laa yexin du naan dimbali na ay jaam man mi bokk naa ci parce que tax na man jël bi yoon ak siraatal mustaqiim bu du woon moom rek mënoon naa topp jaayir bi te loolu day xaw a doy waar en tout cas maa ngi ñaanal ñëpp ñu nga nekk noonu ci di liggéey ak ñoom tamit muy Ibou muy Xuma muy Balla ak Penda Sylla maa ngi koy ñaanal jaam bu baax a baax parce que marché bi dafa nekk marché bi dafa yaatu parce que damaa ñëw ñu yaatal ma mënoon naa jóge Dakar ñëw fii kat mu xeeb ma mais déedéet damaa ñëw ñu yaatal ma jox ma nag garaat bu am solo waaw moo tax dama leen di ñaanal tawfiq bu baax a baax
di rafetlu tamit seen émission bi ngeen def parce que Yakhine TV dafa nekk émission boo xam ne kat télé bu am solo la ci réew mi man dama koy seetaan ci internet bi mais macha allah njëriñ rek leen fay wane xam nga tamit nit moom boo liggéey saxu na ñu la jaajëf te nit moom boo defee lu rafet damaa la jaajëf man maa ngi wax Yakhine TV jaajëf di leen ñaanal jàmm baax a baax. moo la gën a neex ci parfois client yi ngay ñëwal ñu kontaan ci li nga leen defal ba di la dolli wala leneen. en fait nag dafa am benn anecdote suñu borom dogal ma mooy benn femme bu dëkk Tëngéej mu boole ma ak moom mu am yore xew jamono jooju ndaw laa woon quoi doyu moom yenn doy mais bi ma engagé ba ñëwal femme bi ma ko ñëwalee ba pare dafa yëkkati 25 000 may ma ci li ma fay loolu noonu dama ko fàtte ma parce que le plaisir la ci moom loolu damay toog ci ànd di ko xalaat rek dama am lu ma neex lool parce que tey nga liggéeyal nit xelam mu sedd macha allah te moom yàlla dogal na ne moom ñun moom lenn moom la ñuy wax suñu fën la moom xanaa instant ñu tardé sa ñëw mais duñ la ñëwal nga mer waaw ñun moom duñ la ñëwal nga mer moom saa buñ la ñëwalee moom boo ko solee ñi nga xam ne ko indi ko ñoom def na ci yéene mais nag ñu ngi jégalu bu baax a baax nga xam ne instant ñu ñëw ñu naan la bàyyi ba suba wala ginnaaw suba loolu moom waaw parce que ñun ay doomu aadama kese la matuñu kon dañuy am yéene tey bu nee la suba nga jël sa ñëw ba ñëw fekk mais instant suñu borom day dogal nga def parce que fan yii passé rek daanaka am na benn pël boo xam dama ko doon ñëw muy def Fouta benn yéene jóor mais jour bi ma ñëw di jël si ñebe bi courant dafa coupé wallaahi agent te dafa fekk machine bi ñoom bi ci machine laa ko teg mais mënu woon na ñëw bi ndax courant bee coupé mais bi après bi ma ko expliqué da xam ne raison yi tax man ñoo bi tardé xam na ko moo tax may ñaan suñu mbokk yi nag parce que ñun suñu client yi ñun ñoo lay dooleel parce que kii yëkkati xaalis nga jox ku nga koy liggéeyal kooku noonu moo tax nga yóbbu sa kër dépense waaw ñun tamit ñun ñoo ñu sant ñu leen di gërëm suñu client yi kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax a baax ba amuñu seen fay waaw vraiment macha allah kontaan nañ bu baax a baax ñaan yàlla yokk xéewal yi ba yeneen place ba topp ci di saluer de passage tamit waa marché central yëpp yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di la wax rek nga fàttali gars yi numéro téléphone ku bëgg a ñëw yére bu rafet rek mën nga ñëw. waaw ñun moom suñu borom dogal na moom ñun moom lépp la ñuy ñëw costume africain dañ koy ñëw dana ñëw kii lépp dana ñëw tailleur dana ñëw robe waaw parce que boo ci ne lépp lañ ci jàng suñu borom dafa dogal ma jaar ci ay pays yoo xam ne kat ku ci nekk ay demoon nga am ku ci nekk ma tarbiyu la nag ba nga jox ma diplôme waaw en fait suñu numéro bi mooy 77 921 68 43 am na beneen boo xam ne mooy 77 217 86 15 waaw. léegi yow est-ce que mos nga jotee ak benn client ndax li nga tardel ñëw. waaw loolu nag dal na ma dalati ma nag yenn saa yi ma am ay client ne seen ñëw day tardé ñu ñëw commencé naa wax naka su dul noonu mais terewul man maa engagé jël seen alal damay muñ parce que nit ki du questionné kat nit moom boo jëlee alal boo la waxee benn nga ne ko ñaar day def waaw parce que loolu dal na ma dalati ma mais tamit ñoom ñëpp da nga leen di jégalu parce que doomu aadama ñu matul waaw muy man ak sama mbokk téyéer yëpp mais tamit dinañ gën a góorgóorlu parce que ay saa yooyu ma am ci bis day tax ay saa damay xëy 7 heures du matin wala nga xëy 6 heures du matin pour éviter loolu moo tax comme yooyu doon ma dal ay saa ma ba teel a xëy dagg sama yëpp pour xëy pour mën a àggal ñooy jàmbur pour bu seen borom ñooy mën a kontaan parce que ñun ay jàmm dañ matuñu mais ñu ngi sant bu yàlla bu baax a baax ci loolu tamit. incha allah kon nag na ñëpp am compréhension muy tailleur yi muy client yi tamit di leen jaajëfal bu baax ñu lañ koy defee saa su ne la fois passée andal nañ leen ouvrier yi ak koor gi cette fois ci ñu andal leen tailleur yi ak koor gi léegi ñu gis ni dëkk bi demee xaw na metti xaw a doy waar est-ce que client yi ni ñu ñëw comme ni ñu doon ñëwee ak aussi bu événement jotee ni client yi di ñëwee noo leen dundee loolu. en fait nag koor moom ak Tabaski sax bokkul loolu chaque année la nag mais jamono ji client yi ñoo gën à 100% mën naa ne 40% la ñuy ñëw waaw 40% parce que jamono yi toll na tolluwaatee parce que weer yi fi mu demee la parce que weer yi dafa dee le premier ren woor imagine tey le premier lu weer yi dee rek yow dépasse war na la mën nga jënd saako jot jënd lii mënoo tuuti nga jënd sa njaboot mais maa ngi ñaan suñu borom kat ñu wërsëgal borom kër yi mën a sacrifier seen njaboot ba mën a kontaan mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax parce que client yi ñu commencé ñu banque waaw. ñan ngay nuyu. en fait nag man maa ngi gërëm sama soppe yëpp man maa nekk koo xam ne damaa bëri soppe wallaahi azim jëmm ji xeebu na de mais soppe yi bëgg na loolu mais ñëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm su ma limee rek damay juum waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla suñu borom
àggale ñu place bi tamit suñu borom ful ko bu baax a baax di ñaan ci Adjaratou Penda Sylla suñu borom may ko kàttan may ko wér ba lépp lu bëgg ci métier mi suñu borom may ko ñu ma liggéeyee doy tamit maa ngi ñaan suñu borom kàttanal leen bu baax a baax man boo ko ci milliardaire si biir jumaa yàlla mën na ko yàlla def parce que suñu borom moo ne ñaan la nga may rek doon sant ma dool yàlla ko suñu borom def ci barke la taa naa xam amoon kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di nuyu ñëpp surtout sama yaay la famille ba depuis Dakar sama xarit yi nekk Touba yéen ñëpp su ma limee damay juum yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jox di daje lundi incha allah ci beneen émission di sant bu baax tamit ki nekk ci wàllu régie bi muy Cheikh Abdoulaye Yaxin maa ngi koy nuyu bu baax a baax.